abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. a'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulihi muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih. lii mooy téereb sëriñ Mouhamadul Amin Diop bi mu taalif ci dundu sëriñ bu mag bi tudde ko Irwa un Nadim. danu ko firi ni mag ñi baaxoo woon a firee mooy wax benn baat bu ne ber ko door a wax nag ne maanaam soo ko boolee nangam lay doon. mel na téere bii nag mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci waa kër sëriñ bi warees na ko fay jàngale ndax ñu tàmbalee caa xam dara ci mbirum sëriñ bi. dafa tudde téere bi Irwa un Nadim min hadbi hubbil xadim. Irwa day firi ak màndal, an Nadim ci cosaan daan firi ka ngay bokkal toog di naan. mu mel ne sopp sëriñ bi ngir yàlla dafa neex neexaay boo xam ne moo dàq lépp dara neexewu na. mu ne nag téere bi di am ci mosal la lu neex loolu waaye day àgg ci màndal la ca. daa njëkk xamle boppam ne moom day ku aajowoo lool yërmande boroomam di sàkku it yàlla dimbali ko ci lu mu yéene te mooy liggéeyal sëriñam bii di soppeem Cheikh Ahmadou Bamba. turam nag moom mi taalif mooy Mouhamad Al Amin Diop, waajuram tudd Ahmad Diop, dëkkan ca Dagana. mu ñaan yàlla boole leen jéggal. yàlla mi dana jege ku ne ba mu xolam tey ku barik nangu ñaan. dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci kéefar ak mooy gannaaw yonante yi faaw rek muy yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy wuuti yonante yi di leeral yoon yi ba ku bëgg a gindiku man cee aw. yoon yàlla nag mooy rek waatal ko teg ko fa nga ko war a teg bañ koo boole kenn te sax ci jaamu ko na mu santaane ku ko na jaamoo te lépp lu xel xalaat te mu wuteeg alxuraan ak sunna rek ñu sànni ko fële xam ne bokkul ci dara. yàlla nag moo def wali yooyu mu def silsila maanaam li ñuy wax càll la. wali yi ñu jële ca woowee jële ca yeneen wali yu ba nu àggee ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. te kenn ku ci ne day mat royte sëkk ndax rek fa yonante bi tegan tànkam faray teg tànkam. ko defee nag ku leen jox sa bopp te bëgg ñu defal la dimbal ci maneeg sa boroom ñu daal lay taxawu ba mënale la ak sa boroom. kon nag wali yooyu ñooy ñu yàlla dindi teg leen ci yoon wa te ku bëgg a jub rek say boo roy ci ñoom. dafa jiital sant yàlla teg ci julli yonent bi ne yàlla na dolli teraanga sunu sang bii nga xam ne mu gën ci ñu yàlla bind ñëpp muy njiitu mboolem ñu yàlla yónni woon te moo ci mujj itam. te it képp koo xam ne jàpp nga ci moom ci loolu rek mooy jàpp ci ku jàpp ci moom mu daal di laabal sa xol ba seytaane du la mën a yàqal du la mën a jax-jaxee. man yonente bi yàlla na ko yàlla dolli teraanga dolli ko mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañu ko ak saxaabaam yi nga xam ne yàlla leen baaxe ñu matal wëlëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonante bi
daa fekk ne yàlla daa dogal téeméeru at bu ne rek yàlla dana yabal wàllu woo xam ne mooy yeesal diine ja daal di wommat nit ña jële leen ci yoonu jubadi ak alkande yóbbu leen ci yoonu jub ak texe loolu yàllaa koy def ci coobareem moom nag nee na ñu nekk ci téeméeru at bii nga xam ne mooy fukkeel ak ñeenteel te kon loolu mooy junni ak ñetti téeméer ba nekk ca téeméer ba nga xam ne mooy junneeg ñeenteelu téeméer waaye yàllaa nu baaxe xéewale nu kii nga xam ne sunu xol sedd na ci guy muy Sëriñ Tuubaa di suñu sëriñ di sëriñu mboolem jullit ñi moom dëgg-dëgg nag mooy Ahmad ibnu Muhammad yàlla na ko yàlla sàmm te dolli koo sàmmal yàlla na ko yàlla wattu te dolli koo wattul yàlla na yàlla dollee sant jëfam dolli koo féete wóol boppam waat ñi koy koo xame ci Cheikh Ahmadou Bamba mu liggéeykatu yonante bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñun nag bi ñu yàlla baaxee sëriñ bii day moo tax mu bëgg ci taalif ab dog boo xam ne daay ci waxtaane melawu dundam ak yenn may yi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel ndax ku fekkiwutoon jamonoom te bëgg xam ci moom dara mën a tàmbalee ci li ma bind ba mën a xame dara ci moom ne waat naa ci yàlla te maa ngi dellu di waataat ci yàlla ne mbirum sëriñ bi xawma ci te mënuma ci indi lu may lu néew a néew kon nag xam nga ne indi la ci ëpp waxaalewuma ko rawante na di jéem a indi lépp loolu jomb na waaye dama bëgg xàll rek yoon wi ba ku dikk bu ëllëgee te yàlla may ko muy ko sopp sëriñ bi yàlla ubbil ko bunti xam-xam yu bare bari ànd ko sellal te yàlla def ci xolam mu bëgg a jëriñ jaami yàlla yi ndax sàkku ca ngërëmal yàlla kon dana mën a sukkandikoo ci dog bi nga xam ne maa ko taalif man caa yokk gën koo yaatal ba jaami yàlla yi man caa jëriñu jëriñ jaami yàlla yi nag moom dafa rëy lool ba addisa wax ne mbindeef yi day dañuy njabootu yàlla ku ëpp njëriñ nag ci njaboot gi rek yow la yàlla yi gën a sopp te it nee na wax nañu ne ku waxtaane wali yi bu fi nekkoon ba bàyyi ko fi wax ay jaar-jaaram bañu ko fekki wutoon xam ko mën caa jëriñu danga mel ne ku delloo fi waliyo muy dund ci kanam doomi aadama yi kon nee na dog baa ngi nii ma tuddee ko irwa un nadiyum ku ko wër nag gis ci loo xam ne neexula wut na xam ne sama tëli ak sama ñàkk man la mu sàkkul ma yàlla mu jéggal ma te moom ci boppam na ma suturaal waaye nag lam ci gis te neexu ko ba mu tax mu daal di ub téere bi daal di bàyyi ndax xëy na bu jàllee dana ci gis loo xam ne dana ko neex te amal ko njëriñ te it nee na téere bii moom ab namali rekk la bu fekkoon ab xare la nga ne njëlbeenu xare bi rek moo ñëw waaye ñaari laa fi xare bi ak digg xare bi ak génnu xare ba yépp dara ak séegu ci loolu nag mooy rek téereb sëñ Basiiru nga xam ne moom lay taalif ci dundub sëñ Tuubaa te tudde ko Minanul Baaqil Qadiim fi ma'aasiri Cheikhil Qadiim booba dafa fekk sëñ Basiiru ci taalif téere boobu te àggagutoon téere bi nag àgg na waaye Minanul Baaqil Qadiim
fii siirati Cheikhul Xadim lañ ko miine njëkk nañ ko móol ci mbindum naaru gànnaar ci yooyu jamono gannaaw bi nag sëriñ Moustapha Bassirou yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer bindluwaat na ko gannaaw bu mu ko firiloo ci wolof ñu boole yaxub arab bi ak yaxub wolof bi def ko ñaari xaaj di ko wecc ko ba mujj sax waxi wolof yi ñu def ko ci kaset ñu mën koo déglu yooyu jamono sëñ Bassirou ngi fi mu ñaan yàlla dolli ko sàmm yàggal ko fi te ni mu defee woon sëñ Touba muy njëriñal jullit ñi mu defe ko ni sëñ Bassirou ndax nee na téeréem boobu kat téere la boo xam ne ëmb na lu bare bari lu yaatoo yaatu te bër bu naata naat la boo xam ne ku bëgg aw yiw rek aw yiw tax la jóg mën nga caa foro lépp luy aw yiw dafa ñaan sax booba yàlla àggale téere ba te nanga ko te tasaare ko ci adduna bi defal ko sëñ Bassirou mi ab denc du yiw foofee ci àllaaxira te def ko ni lu ñu koy fàttalikoo faawu faawu ci adduna kenn bañ koo fàtte mukk mukk mu ñaan yàlla defal ko loolu ci barkeb téere bi ci boppam ak barkeb moom mi ko taalif muy sëñ Bassirou ak barkeb kam ko taalif ci moom muy Sëriñ Tuubaa waaye dafa am yax boo xam ne day def waaw ci bi barakati yi daldi ne wa bi barakati yi wa barakati mu allifihi ba agsi ci yaqbalu lana ba ci wa maa hunaalika nga xam ne kon bu dee ci noonu day ñaan ci barkeb téereb sëñ Bassirou bi ak barkeb sëñ Bassirou mi ko taalif ak barkeb sëñ Tuubaa mi ko taalif ci moom ñii ci boppam yàlla nangul ko téeréem bi salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar xamaani ala maayin ma al absa wa safar